asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñu ngi fii ci Mbakol ci dëkk bu ñuy wax Ñaxal Mbuubeen daara Sëriñ Abdou Samad Mbuub al markas al Faruq ñu ngi ci nag tool boo xam ne dafa topp daara ji di toolu limon waaye liñ fi seetlu daal mooy dafa mel ni ndox daal manqué na fi lool boo gisee garab yi di nga xam ne amuñu ndox daara ji itam manqué na ndox lool te it li ko waral lépp mooy ay robinet dañu fee egsi wut te mu mel ni teen yi dafa xaw a sori waaye nag lu mu sori itam ginnaaw ndox mën naa am rek jàpp naa ne jullit yi war nañ cee taxaw ngir daara ji mën a am ndox ndax kat daara ji mi ngi liggéey bu rëy rëy ci Sénégal ci jëmale kanam njàngum alquran kon ñu ngi woo mbokki jullit yëpp ñu jàpp ci ngir daara ji mën a am teen boo xam ne dana ci mën a alimenté wu garab yi mën cee alimenté wu dëkk bi yëpp sax nag mën cee jariñu te it teen yi yaakaar naa ne ñu ngi koy natt ci 40 mètres du ko romb yaakaar naa kon tey jii nag dafa tombeek bisub tari bi xale yi nga xam ne ñoo fi doon jànge alxuraan war a tari mag ñi nga xam ne itam ñoo doon defaraat seen alxuraan ñu war leen a ijaazaal xëy na sëriñ bi bëggoon nañ koo jël ngir mu joxe ci ay kàddu waaye dafa mel ni dafa xaw a toxu waaye ala kulli xaal daal fii daal wax dëgg yàlla am liggéeyukaay la boo xam ne képp ku bëgg a denc sa alal mën nga ko fay denc ngir ëllëg yowmal xiyaam borom bi tabaraka wa taala fay la ko barakallahu fikum sëriñ Murtala da yaa ngi ci tool bi waaw fii loo fi seetlu waaw bisimilah alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi waaw tool bi de comme noonu nga ko waxee rek ñàkk ndox daal laa fi seetlu te tool la boo xam ne su fekkoon ne ndox am na manees na fee def lu bëree bëri ndax garab yi ku ko gis xam ne soxla nañ ndox te it bu ndox amoon meneen mbay mën na fee am fan yi ci gannaaw demoon naa Thiès ziara fa benn mbokkum daara kuñ naan Njaga Mbay keroog bi ma demee tool bi ma fekk mu am espace bi moo ko gën a yaatu fépp te fekk naa boobu lu mu gàtt jaayaale na ci 7 millions te moom tamaate rek lay bayul leneen du tamaate kon nag espace bu toll nii ñu miiré ko ba mu daj jàpp naa ne daal su fekkoon ne ndox am na fi yaakaar naa seen bi dina ci mën a liggéey bu am solo kon nag ñu ngi woo mbokk yi daal fépp koo xam daal mën na ci jàpp ba ndox mën na am daal mu jàpp ci jazakumullah xayr barakallahu fikum salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu waa koy mbokk yi ba léegi ñu ngi ci tool bi xam naa tool bi comme ni ko sëñ Murtala waxee ku ko xool di nga xam ne ndox rek moo fi manqué te itam nag wax dëgg yàlla am jàpp nañ ne ki nga xam ne moo yor daara ji warees na ko mën a jàppale ci daara ji ndax xam ngeen ne daara kuy jàng moo am ak kuy jàngalu ak kuy jàngale ki nga xam ne moom day jàng moom santuñu ko leen lu dul jàng ki nga xam ne day jàngale itam mënta def leneen lu dul jàngale waaye ñiy jàngalu ñooñu ñoo war a fexe nag nu ñuy taxawee ci daara yi ba daara yi mën a jëm kanam kon vidéo bi ñu defoon léegi dañ koo defoon ngir wane rek yitte ji nga xam ne daara ji am na ko waaye tey dañoo bëgg nag sëñ Murtala nga ñëwal ñu ci borom daara ji ci boppam ban liggéey ak ban taxawaay la am ci réew mi alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain waaw sëñ Abdou Samad Mbuub de xamante nañ lu ëpp ñaar fukki at ci gannaaw bokkoon nekk ci gànnaar nekkoon ku am Pastef ku am fulla daan topp njàngam bu baax a baax di ko sàmm gannaaw gi mu jógee fi dem Égypte jàngi gannaaw si gi liggéey na ci ay barab yoo xam ne yëpp daan naa ko fekk ku mel ni Kaarang liggéey na ak bi mu nekkee Touba mu nekk koo xam ne nii njàngaleem tajwid ak qiraat ci Sénégal bu yeggee fi mu yegg nii moom joué na ci daal rôle bu am solo te loolu foog naa ne sëñ daara yi yëpp xam nañ ko rawat na ñu nekkee Bawal kon nag ku mel noonu di tasaare lu mel nii ñëw ba ci dëkkam nga xam ne fa la cosaanoo wala yundiru qawmahum idaa raja'u ilayhim ko jàpp naa ne mbokk yëpp war nañ koo jàppale pour lii nga xam ne moom la sumb nii mu mën koo yeggal kon daal li may wax mooy mbokki duaat yi nañ gëstu bu baax a baax sëñ Abdou Samad Mbuub ndax wax dëgg yàlla taxawaay bi mu taxawaay bu am solo la te it espace bi am na espace lim soxla daal mooy li ci ëpp solo fi mu nekk nii moom mooy ndox kon nag nañ ko ci jàppale bu baax a baax
jazakumullah xeer. macha allah barakallahu fikum tey nag dafa tombeek muy bis bi nga xam ne ci la bisub tari bi comme niñ ko waxee woon léegi nga xam ne bëri na ñoo xam ne jàngoon nañ alquran ba mokkal ko lu man ñaar fukki at ca gannaaw wala lu ko ëpp sax ñu dellu siwaat ci moom ngir mu defaral leen seen njàngum alquran bu ñu waxee tajwid ak qiraat mooy lu aju ci njàngum alquran mi nañ koy jàngee ak nañ koy rafetale moom mu ci taxaw ci taxawaay yoo xam ne tey ji am na ay kilifa yoo xam ne war na leen a jox diplôme te diplôme bi mu leen di jox ñu xam ne doonul rek aw kayit wu ñuy sa jël signé ko waaye diplôme boo xam ne li muy wane mooy yow kat ki la jàngal alxuraan kooka xam na ka ko jàngal alxuraan ñoom ñuy xamante ba. waaleykum wa rahmatulah waaw kay sëriñ bi yow xam naa ne yow itam dafa mel ni am nga xame ak sëriñ Abdou Samad ñu ngi tey ci daara ji di waajal tarib alxuraan bi ñu bëggoon rek nga ñëw ak ñun tuuti ci ay kàddu incha allahu taala. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi waxdahu wasalaatu wasalaamu ala man laa nabiya baada nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu waaw ñu ngi nii ñëpp sëñ Xaadim comme ni nga ko waxee dëgg yàlla ñu ngi fii tey ci ñaxel Mbuubel ñëwoon ci tarim alquran ñi Cheikh Abdou Samad bi Mbuub di def chaque année yàlla dogal ñun ñi di wax ak yéen sax ñu am suñu doom boo xam ne mu ngi fii di def wàllu xiraat moom itam ñu ñëw fi gis ngeen ko fi mu ne ñu ngi ci tool bi nii wax dëgg yàlla bi ñu ñëwee ba jàkkaarloo moom dañoo am mbégte lool ci tool bi waaye nag biñ ko xoolee itam yëg nañ ne laaj na taxaw bu baax a baax ndax ku xool garab yi xam ne laaj na taxaw bu baax a baax a baax te itam biñ ñëwee li njëkk a remarque yi ci garab yi li mu manqué mooy ndox comme ni ko suñu Xaadim waxee ci commencement ba ndox daal wax dëgg yàlla moom soxla nañ ko fi lool te xam ngeen ne daara yi ñoom jamono juñ toll nii bokk na ci yéen di dimbale yu mel nii mu leen di dimbale waaye xam ngeen ne ndongo yi moom wax dëgg yàlla la ñuy cotiser daanaka fi mu toll nii yoru daara te lii jàpp naa ne bu ci jullit yi jàppee mën naa dem bay waxuma la jëriñ daara ji waaye mën naa dem ba jëriñaale jullit yu bare kon nag li daara ji gën a yittewoo jamono jiñ toll nii daal li ko Cheikh sëñ Xaadim waxee ndox képp koo xam ne ni daal mën nga ko yàlla man loola ko nga mën fi indi ndox def fi moo xam forage la moo xam mini forage la comme ni mu ko waxee dëkk bi rëyut su boobaa dëkk bi sax ñëpp mën nañ fi jëriñoo waaye su boobaa itam tool bi dina ci jëriñu tool bi su jëriñoo rek daal di jëriñu kon ñu ngi jaajëfal ñëpp en tout cas waaye di sàkku daal ñëpp képp ku ci mën a jàpp ku nekk nga jàpp ci ak courant bi itam ñu xam ne moom nekku fi waaye solaire lay jëfandikoo te solaire bi itam wax dëgg yàlla am néew na ci doole lool ndax boo xoolee ñaari panneau solaire moo fi nekk waaye batterie yi ñu amul doole fi mu ne bu 5 heures du matin jotee rek salaire bi day fay te bu fay xale yi duñ mën a jàng marax dañuy débrouiller wala ñuy taal sondeel ak yu mel noonu te yooyu yëpp nag wax dëgg yàlla am responsabilité bu jullit yi la barakallahu fikum sëriñ bi Seck